mbokk yi amaat nañu mbégteeg bànneex dalalaat leen ngir jox leen lu gën a fës ci xibaar météo yi li si gën a fës nag mooy ab seddaay lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar suñuy wéy di nemmeeku si biir réew mi waaye ab asamaan su ànd ak ndiir soosee nag gàdduwaale ab poussière bi sax dinañ ko gën a nemmeeku ëllëg altine lu ko dalee bët gànnaar wàcc ba si biir réew mi bu ñu xoolee sunu naataalu satellite bi naataal ji mu ngi wan ay ndiir yu bëri yu fës si biir réew mi ndiir yooyu nag dina gën a fësati si diwaan yi nekk si soow réew mi dem ba si bët gànnaar waaye naataal yi mu ngi wan ab ngelaw gàdduwaale poussière soosee nag dina wàcc bu baax si diwaan yi nekk si biir réew mi tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar dinañ xaarandi ab seddaay daanaka température yi dina wàcc tuuti si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi Sédhiou Kolda dem sax ba Kédougou ca Louga Linguère tamit dem ba Kaffrine foofee tamit ñu ngi fay xaaraale ab tuuti seddaay température yi dina jógee si fukki degré ak juróom-ñeent si Sédhiou fukki degré ak juróom-ñaar nañ ko xaarandi ca Kolda fukki degré ak juróom-ñett nañ ko xaarandi ca Kédougou ak ca Kaffrine waaye fukki degré ak juróom-benn mooy doon lu gën a tuuti ñu ngi koy séntu foofee ca Louga fukki degré ak juróom-ñeent nañ ko xaarandi ca Linguère li des si réew mi daanaka du ko tax a sedd loolee si biir réew mi ndax ay ñaar fukki degré dinañ ko xaarandi si yenn gox yu mel ni Matam ñaar fukki degré ak benn sa Linguère Podor nañ xaarandi ñaar fukki degré ak benn sa Fatick lu des si réew mi ñaar fukki degré ak ñaar dem ba ñaar fukki degré ak ñett dinañ ko xaarandi si gox-goxaan yi lu mel ni Ndakaaru Mbuur dem ba Bakel ëllëg si talaata ji daanaka ab asamaan su am bëri ndiir la ñuy xaarandi si diwaan yi nekk si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk soow dem ba bët gànnaar waaye ab jant bu fenk la ñuy xaarandi jant soosee nag dina yokk tuuti tàngoor ji si diwaan yi nekk si digg réew mi dem ba si bët saalum réew mi waaye du doon tàngoor bu tar daanaka ab tàngoor su yem maay lay doon ba tax na fanweeri degré dem ba fanweeri degré ak ñeent nañ ko xaarandi si diwaan yi nekk si digg réew mi bu ñëwee si diwaan yi nekk si bët saalum réew mi foofu tamit dañ fa xaarandi ab tuuti tàngoor ci Ziguinchor Sédhiou Kolda dem sax ba Kédougou ndax fanweeri degré ak ñeent dem ba fanweeri degré ak juróom-benn nañ ko xaarandi ca Kédougou fanweeri degré ak juróom-benn tam nañ ko xaarandi foofee ca Tamba si diwaan yi nekk si sow bi fanweeri degré ca Thiès fanweeri degré ak ñaar ca Mbour waaye ñaar fukki degré ak juróom-ñett la ñuy xaarandi ca Ndakaaru ñaar fukki degré ak juróom-ñaar nañ ko xaarandi ca Louga mbokk yi si tënk jàpp leen ni seddaay guddi si jëm fajar si dinañ wéy di ko nemmeeku si biir réew mi waaye lu gën a fës lu ko dalee ëllëg talaata ji dem sax ba alxamis bi mooy ab poussière bi ñuy xaarandi si biir réew mi ëllëg poussière soosee nag dina tàmbali si diwaan yi nekk si bët gànnaar réew mi wàllu yaan si nag ba si biir réew mi si soowu réew mi si digg réew mi yegg si sax ba si bët saalum réew mi loolee nag dinañ ko xaarandi ëllëg si talaata ji dina wéy ba alxames ca ngoon mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba ëllëg wasalaam